jamonoy dox te xamul geesu ñu topp ci daw ñoo ko xam geesu ku ni foog ni mooy doxal jamono te xamul ni genn ci ginnaaw jamono ku ñuy diri du yëg coono yoon te lum romb buub fàtte noon du yëg metit lu dul àgg gaar réccu du wees jamono ko dul xaar neena luy jeex jarul xëccoo kon lu waral siis bay giiroo xaj ak muus gileem du leen suurloo iñaanante baa waral mënuñ juboo nan dëkk dal rafetal déggoo ba ngelawum wax set tu tax ñu réeroo maytul xër balay mur say bët ngay lor mbindeef ngir ni moo la sut wërsëg du jeex lu dul nga gàddaay gëmal tey sabablu sa ngor bul jaay bul di fakkastalu ci wax yu réeru yi ay kaaf waxi neen la doy lool ma yàlla ci li xew léegi la kenn xamul moo fi amee may laaj ko xam na wax ma jàllale li amul woon démb tey moo ni fi xas xol yu xat ni séb iñaan gee fi yées lu yàlla bindul du mbindeef moo koy maas xamal kóllëre ak muñ nattu du wees ma ni lu yàlla bindul du doomu aadama koy maas xamal kóllëre ak muñ nattu du wees xamel xarit àndandoo ñooy sa ngalam xam di pëndal sa seetu mooy réeroo sa kanam xaritay seetu dammitam sax day jariñ xarit du weccet jaay ko duñu jariñ bu la jamono wodd ngay ñuulal soow mi nay weex ba ngay doone nem si yàlla si ku nekk ngi naan jamono ko yàqu fun jëm li yàqooy xol yi tax na fépp lëndëm xol reen la bu woowee rekk garab ruus ndox muy wala ngaan dékku ko di lu muy rus xol reen la bu woowee rekk garab ruus ndox muy wala ngaan dékku ko di lu muy rus